صلى الله عليه وسلم. موتى ويقول دنوح الإنسان نت كي قام مدي ودي دكي كملني أبي ابن خلف ولا وليد ابن مغيرة نغنان أئذا ما ميت مو ندح من سما فاتو لا سوف ندح جنان خال سحمن أخرج دتنا مجنة حيا من أجل دندو ندح من سما فاتو موخم أبي ابن خلف لا ولا وليد ابن مغيرة ci ñom la wacc kenn ci ñom ñaar mu ngay wax na ndax man suma faato est ce que man mi xal sax man dinañ ma génné dinañ ma déclat muy dundu sans bammel awwal bok la yazakkaru du fataliku al insan mom doomu adama xana fataliku wul tosanam yalla mu ne mom mi nga xamé day wax li aw wala bok la ya zakha fatalikul al insan mom nit ki nga xamé day weddi dekki tosanam ndax anna ñun yalla khalaqnahu ñoko bind min qablu li jitu walam yakun shay'an ta nekulon dara yalla mi nga bind la ba nga xamné nekko won dara wa yalla mom bu la ne yalla dekkal waru ka mëna gëm kenn ku nek so wedde de dekk rek da nga xolul bayyi waxe sa demb waaw yalla giñ ci ñi nga xamne dañi weddi ne yalla dina dekkal jami mu ne fa wa rabbika ma ngi giñ ci sa borom yo muhammad la nahshurannahum giñnaane dina len pang moy dina len dajale wa shayatin ak shaytan yi nga xamne ñoo leen doon xetal ci ñi weddi de dekk suma top nak la nuhdirannahum dinan leen teewal hawla jahannam sil war safara jahannam jissiyan ñu fay gor ñom ñep dinan gor fofu nan lañ tok lem seeni tank gor war safara ñu wara leen safara ñu war safara jahannam dinan len dajale dekkal len ñok shaytan yoyu teewal len ñu wër safara jahannama waye gissiyan ñu buuf bo fa nak tok sen ko tanki ñep and ak sen ndakar sen titangi waaw da yalla lu ko ni fonto neena suma top nak la nanzi'anna dina nocci genne min kulli shi'atin si bepp kurel ayyuhum ana kan si ñom ashaddu mo gëna tar ala rahman si yalla attiyan ak moy sun pare ñu xol nak kurel ñi gëna fettelu si moy yalla ñi genne len ngir fay len seen jëf suma top nak la nahnu ginnana ñun a'lamu qamnan bil ladina si ga ñi nga xamne hum ñom awla ñoo gëna yalla biha si mugalum safara jahannama ñun yalla xamnañ ko seliyan ñoo xamne dañ fay duggu ñi len fay lak si bi safara jahannam yalla mu ne wa in minkum amul ken si yeen illa ludul ne waridha dina farat dana fa duggu safara jahannam moy dang fa jaar ñepp fay jaar ñepp nak te kana nek na ala rabbika sabrum lim wax ne ñepp dina jorom bu simi safara jahannama hatman dil war way maqdiyan dil mu dogal lu war la ne bepp jam di nga jaar ci kaw safara jahannama jeegi sirat waye yalla dogal nako ba pare kuko gem khairun ku gemul khairun faman shaa fal yumin waman shaa fal yakfur waaw kum neex gemal wala nga weddi waaw waye ñeppay dug
نعلمنا منك سواردها موي المرور على الصراط موي ديك الصراط ني واخنا مو غنا نياو جاسي غنا سو بيب كارو ذكرو كارو نمو سوي ها صراط موكو غنا سو غنا نياو نياو كك جاسي تدي ييغتو جال نمي ييغتو نون لاي ديف wa legui da nga war fa jaar fo ñoy jallé lolou man ci xiyan ci xel rek kenn mënu fa jaar ken bu ñu yalla bawon non rek kenn du fa jaar ndax lu sew ni pep karaw ñaw ba baraw jaas semin o pare yëngutu bu jibon xoc sax taxaw yëngutu sax do fa jaar ha ñine ñi wax ne romb gi nak kenn ku ne selon sey jëf ngay jallé buri abdulit safara da kay go naka yow jul bi ñewal rombal du tax mu lako فقد أطفى نورك لهبي سالرك نم يالله جي فاينا سما تك تك بي كن يو رمبر نم جوج أجن ها أم نيو كم ني سن رمبر قدام ملك ملك ما نم ملك كيف كبرك من بريد جوج أجن دان شاء الله بوله amna ño xamé sen rombu day melni ngelaw nga melax mo gëna gaaw ngelaw batay it baxna amna ño xamné sen rombu day melni aw comme fas wuy daw fasu mam ni mi dawe han no lay duggé ñom amna ño xamné nga war aw fas wala ab mam wala dara diko jiggi muy dox ba nga jall ta dem amna ño xamé nak comme nit di doxé lañu dox di tenkam ba dugg bir aljana waaw kon kenn ku nek na nga xamné sirat sey jëf mo la fay duggal moy tax nga romb mu gaaw la nga jall rek amna ño xamé nak ñom bu ñuy tek ci ben tank di peutax yalla ñu jall musal waaw hmm ah dun ko sax yek julit ni dun ko sax yek day ñu rombu de amna ñu war sa malaaka ñoy talal sen lafi ñu jall ci dem sen yoon ah yalla neena suma top nak nu najji dina ni musal alladheena gañ nga xamne ni ittaqaw ragalan yalla de te moy bokalewnu ko weddiwnu ko ñoo ñu leen musal ah da ñoom dina jéggi sirat jéggi bu jaar yoon yalla musal leen simagul mu safara wa nazaru diran bayyi az-zalimin ton kadi te moy bokalakat yalla yi ak ñikay weddi fiha ñi nek ci bir safara jahannama jissiyan difo bour waaw difo gor bo fofu nak waaw inshallah musa yalla mune wa iza tutla ndem jangef nanu alayhim sinom ayatuna suni kawtef wala alquran wala ay ayati alquran بينات يلير نان قال موح الذين غاني خمنني كفروا ودنان دي لان لاني واخ اكل لاني واخال نيغا نان دي واخك للذين غاني خمنني امنوا غمنانو يالا اي الفريقين انا كان سي نيار كوريلي خير موغن مقاما اب واتي واي ولا دك واي ana legui nak ana kan suñu nak yeen ah moy julit ñi ak yéfer yi
yeferi ñoy wax julit ñi ana kan ci ñun ak yeen mo gën wati way ah wala dekk way wa ahsanu te gën rafet nadiyan am pinch nadi muy pinch muy en france muy club club yi ngay deg ni koy wax moy nadi ci arab ah kan mo gën rafet am pinch te pinch yakarna ciare mom xam nan fu ay beurep ay nit dajé tok di waxtan beur na fi lol ci côté geej gi waaw yalla mune wakam beuri waana de ahlakna bunu alage qablhum la lan jitu min qarn ci ay mas wala ci ay xed te hum ñom kat ahsanu ño gëna rafet asasan ci ay meuble waaw ñu leen gën rafet ay meuble war yan ak tar moy lu ñu gis tam rafet lol neena beuri waana ci xéet yi nga xamne ñoo leen jitu yalla alak leen te ñooñu budé alal ñoo leen ko ëppalé ñoo leen gën rafet ay meuble gën leen rafet ay matériel gën leen rafet manzar lu ñu gis lo xamne lu rafet la téwul yalla alak na leen ah tawul yalla alak na len hmm ndax nenañ ñi amone alal ci yéfer yi ñoo doon pokéré wo ci julit ñi ngir ñak gi lañ yalla ñaka tek ñak gi lañ yalla yalla tek may wax ne ñun julit ñi ñoo gëna neew doole ci aduna ak li ñu yalla defal lepp ñoo gëna ñak tay ji mbollem luy xetu alal ci aduna bi yalla def nako ci dekk julit petrol gaz or jama zircon ak yenen yu nu xamul fer rew mi senegal yalla teral nu terang ju toll non nga xamne woor na ni li buñ ko tege ci yoon kep yi senegal da ngay tok muy dox manam do liggey allah da ngay tok ñi lay fay bo liggey lo neex ku febe war nga mëna fajj do fay waye maal asaf ay njit yo xamne la yalla xam doyal yalla yalla jubal len alam fu mo yamul tax yalla mune qul wa man kana kep ko xamene ni nekna fi dalalati si ak cyankutef fal yamdut natalal lahu diko ñeel ar-rahman yalla maddan ak talal hatta iza ra'aw bamu gis ma la nga xamne yu'aduna delon nako imma mu nek al-azab mbugal imma imma wala mu nek as-sa'ata dibes pench moy safara jahannam fa sa'lamuna dananu kham man huwa ana kan sharrun mo gëna bon makanan ab beurep wa ad'af mo gëna lompagn dundan ci ay ñukoy dimbali ay soldar comme ñom dana waxone la gën ben question ñene ana kan si ñun ak yeen ño gëna ah bax waccu way yalla na len nak tontu len neena bu ëllëgé yowul qiyamah di gën xam ana kan mo gëna bon bërepp ana kan mo gëna lompagn ci ay ñukoy dimbali ñukoy xétali di gën xam ndax julit ñi wala yeen la te yalla mom budé ay junut moy ay soldat yalla keppelé walillahi junut sawat wal ard yalla amna ay soldat yu nek ci asaman ak suuf yu ñu xamul soko ne ay légui ay njiré la yabal ñi lek tol yépp suñu paré njiré dem kenn do xam fuñ dugg waaw ha yalla limu am ak limu denc kenn xamuko rooté ci ay soldat mune wa yazid dara dolli allah yalla alladina gañ nga xamna ni ihtadaw djubnan gindeku nan ci ngeum yalla yalla de len dolli hudan ak djub yalla mune wal baqiyatus salihat way dechatu yiw ya a khairun mo gën inda rabbika ftabaram sawaban ci ak pay
waye wa khairun mo gën maradan abdel way te moy lan a di sik jo subhanallah la ilaha illa di nafile di def lu bax ni yoyu xetu yiw yoyu xetu bax bax mo gën fouf ci sa borom ci pay waye mo gën ak delu way wa mo gën ak delu way li ñi bëgg wax ay bi mi ngi waccion ci Anas ibn Wa'il waaw Anas ibn Wa'il bi mo nekkon papay Abdullah mu bokkon ci ñenti Abdullah yi nga xamne ñoo siiw ci dekk al-Abadala dafa am bis mu ñew ci khabab dal di kay liggeelo ay takkay koku defaral ko takkay ba pare mu ne ko fay ma sama xaaliss mu ne ko fay duma la fay tank weddi wo muhammad mu ne ko duma weddi muhammad muk muk xana nga de ba yalla dekkal la mu ne ko ah kon gëm nga de dekk mu ne ko waw mu ne ko nan bayyi buñ démé fa yalla ma fay la da yaakar na né mom da gëmul dé ak dékk ah koku nak mo jul Abdallah mi nga xamné mom mo ibi Égypte mo fa duggal l'islam ci khilafa sayyidina Omar ah mu ne ko khabab tonto ne ko man lan akfura bihi hatta tamuta suma tubas duma weddi muk muk muhammad ludul ne daga de ñi dekkal la mu ne ko no mo ndax man dina ma dekkal ginaaw ma dewe mu ne ko d'accord xara ba boba ma fayal sa khalis lolou yalla ay tonto fi mu ne afara ayta salama الذي واجنا خمنني كفر ودنا بآياتنا سني كوتف أفرأيت خنا جسلو الذي واجنا خمنني كفر ودنا بآياتنا سني كوتف تموي عاص ابن وائل وقال وحنا كان لوخل لقباب منكو لأوتينا جنان دنال جوح مالا ألل wa waladan ak dom mun dekke la lay fay yalla diga tontu mun atala mo ndax mom dafa yeur al ghaib lu faddu ndax mom la xam li passé ami takhaza wala bok dafa def dafa japp inda rahmani fa yalla ahdan kolere wala mom da japp ak kolere gu dox digeunte mak yalla bobu ëllëgé day jël xaaliss wala jël alal jox la ko fay la ko wala ay dom ah yalla ne kala dedet ñi ne batu kala da nek arada ak zajir day jëj xamu jëj xamu jajj dana ñew nek di deggal tasdiq dana ñew nek haq deugal batay dana ñew di tontu liko jitu ñine dina ñew nek harf istiftah man harf bo xamne da nga se tambale wax yalla tuddu nako ci alquran ci fanweri beurep ak ñatt munakalla dedet sanaktubu danal bind ma la nga xamne ni yaqulu min kay wax wa namud danan teb lahu diko ñeel danan talal batay lahu diko ñeel min al azab simugal ma maddan ak talal danan yok mugal ma wa narisuhu danan ko donale ma la nga xamne ni yaqul min kay wax ci ay ci al si min kay wax
ci alal aqalis dina de dinañ ko donu de wa yatina dana dikkel yawmal qiyam bu keroge fardan mom dong dana ñew te buy ñew du andak alal du andak dara du andak dom comme dafa yakar ne fofu la kay faye ak alal ja wala dom ya ah mu yalla ne ko dina ñew mom kott te buy ñew alal du ko top dom du ko top yalla mu ne watakhazu def nan wala japp nan ñom yefer yi min dunillahi walif kenen kudul yalla alihatan ñi def ko yalla ju ni jaamu li yakunu ngir ñu mu nek lagum ñelen izzan di teddange wala izzan di len ram ëlëk fa yalla neena ñom dal jaamu gi ni jaamu xërem yi bayyi yalla dañ ko def ngir am teddange wala ngir bu ëlëgé yalla mu len ram yalla neen kala dedet amul len lu meuna te yalla mbugal len waaw ndax kat ñom sayakfuruna dano weddi bi ibadatihim ci sen jaamu ga wayakununa dana nek alayis ñom diddan di ay safanu manam di ay nono waaw yalla mu ne alam tara xana gisulo xamulo anna naka ñun arsalna ñu yoni ash-shayatin shaytani ñi xirtal len alal kafirina si yeferi ta uzzuhum ñi len yengal azzan ak yengal di len feug di len yengal di len xir ci ak mo yalla yalla mu ne fala tanjal bul gawe alay su ñom manam bul yakamti mu di ñaan yalla mbugal len inma alifna kay na'udduhum dalan len del lawum ñelen adda ak del dalan len préparer ak préparer waaw dig buñ len dig dalan len ko dig waaw wala bok dalan lim seeni fan bu la nexé waaw seeni jour dañ koy wañ yagatul leg mu ñew yalla mu ne wa yawma bes bi nga xamna ni nahshuru lani pangé lani dajalé al muttaqina ñi ragal yalla jëmé len nak ila rahman si yalla wafdan ñi nek ay mbolo wafd moy délégation ci arab nek ay mbolo yalla néna bu kérogé bes bi nga xamné dañi pang dajalé ñi ragal yalla ñëpp jëmé len ci rahman ñom ñëpp ñi nek ay mbolo wa nek ay groupe wa wa nasukhu ñu mang al mujrimina katori yeferi tak len yobul len ila jahannam safara jahannam werdan ñi and ak dox gu and ak mar waaw waaw yobul len tak len ñi dox bam and ak mar lol waaw mo dañu ne abdulit su genné aduna buy dekk ci bammelam defam mo koy teru nek ben melokan bu rafet am xet gu neex def ji ne ko hal ta'rufuni ndax xam nga ma fa yaqulu la waji nak am ne xawma la tay la lay sawu gis fa yaqulu ana amaluka salih talama rakibtuka muneko man de may sa jëf ju baax ji nga don def ci aduna beuri waana bama waré yag nga ma war mo yag nga def lu baax yag nga sonu ci aduna ngir def lu baax kon nak ma ngi ni irkabni al yawma tay nak warma waji dal ci yek budé yéfer bi nak bu déké ci bamélam genn rek defa mo koy taru nek am ben melokan wu ñaaw kat gu naqari xagn qut muneko ndax xam nga ma muneko dedet muneko man la sa jëf ju bon di nga don def yag nga ma war di def lu ba lu bon di ma sonal tay nak ma ngi ni yegal amin motam waxne
لا يملكون ذنوبهم دو جابان دي سنيوم الشفاعة أكرم غاي يالا مانغ نيوم مجرم كاتري يوبولين سفر جهنم ني تاك لين ني دوخ بولاكو مار نينا ньоญو لا يملكون دو جابان دي دون ام موك دون موم موك الشفاعة أكرم أكرم دو جابان دي سنيوم لودون لك إلا من اتقذ كيغا خامنني جابنا دفنا عند الرحمن في يالا عقد اكولري موي كيغا خامني دا فا جابونا كولري ديغنتو بوروم سيدني امول بن بور بون ورا جام كولري يالا گمني فخه كاتن كين امو كولري يالا دانكا جام ديكو سلال يالا بايني واخ جوج نيوس جيران واخ جو گنا گراو biko yehudi ak nasaran di wax ñom mi yaakarne malaaka ay doomu yalla yu jigen lan wala yalla da am do wax doy dafa nakari yalla nakari malaaka yi ci wax yi wa qalu ñu ngay wax naan moy yehudi ak nasaran yi ittaqaza japna amna arrahmanu yalla wala dan dom lol lan wax yalla ne laqata deug deug jeetum dikke ngeen wax jo xamne ni and ngeen ko shay'an idda mun ñaw lu bon lu reuy ngeen wax wangel lu bon wangel lu ñaw wangeen wax jo xamne munkaran 'aziman wax ju nu sip te reuy lol ngeen wax yalla neena bi yahudi ak nasrani waxe wax joju ne yalla amna dom neena takadu khawkon tuti mu jige as-samawati asmani a yanfatirna a wala yatafatana am ñinga jang a waaw yatafatarna mu qotteko waaw minhu tukesi wax joju watanshaqu mu qotti al-ardu susi watakru murat mu mab الجبال مونتاني مرات هدن داري ماب هدن اك ماب نينا واخ جوج بين كو واخي اسمان درون قاتو غير بغو خار سوف بغو قوتيكو خار مونتاني بغو دانو ماب لان موتاخ ان دعوا للرحمن وردا ان دعوا سيو غنيو اوتل للرحمن نيل يالا ولا دان دوم اوتل غنيوته ني يالا امنا دوم رك لولو مو تاخون اسمان اك سوف اك مونتاني دي راي سن بوب دا خامني واخ دي دا فا ري دا فا غراو خمغا تاي جي kenn ku nek suñun ak ku mën ti doon bu balen rew ma ngi ko respect sa njitu rew dalay nakari ah waxat mu la burbutal ni yalla yalla mi lif azaman ak souf bu ko doom adam ma ngi respect kay ñi mu yif il faut ñu manifeste ah yalla mu ne wama yan baghi yallul li rahman ñel yalla an yattaqiza muy am wala dan dom yallu si yalla ñukoy jappal nan yalla mi amna dom yallu ne sa yallul manam yallul xel waru ko mën sax xalat jekul lutax yalla mu ne in kullu man fis samawati wal ard illa ati arrahman abda yalla mu ne in kullu ndax lepp lo xamne nek na man fi samawat nek na ci asaman yi wal ard ak souf illa ludul ne mom ati dina dikke arrahman yalla abdan di ab jamam neena ñi nek ci kaw souf ñep mën no nek ci ya kanam yalla ludul ab jam mo xam ñi waxe sa doom yalla la wala onzer doom yalla la wala malaaki ay doom yalla lan yalla neena ñom ñep samay jam dongu lan meuna nek
suñu ñew ci man nit ab dañu ñew ñew en tant que jam la ni ñew ci man waye kën du ñew ci man en tant que dom dedet yalla moy laqat sa deug deug nak ahsahum pek na len tak na wa'adhum talim na len adan aklim amul dara luko ump pek na lepp xamna lepp waaw fala yafa alay say amul dara lu bu ci yalla ñom ñep ñakay wax xamna len xamna sen lim pek na len dara ump ci te kat wo kulluhum ñom ñep di wax li atihi dinañ ko dikkel dinañ ko ñewal yawmal qiyamati bu keroge bes taxaway ba fardan kenn par kenn ñoy ko dikkel waaw gis nga tay ji bu nu boole won ñaari nit ci bennum ka kam wala kan sul len fa yalla mën nañ mugal ki di teral ki te kenn du yek sa morom te lol neex na deg ñaar di mëna no bok benn blal tudd fa ki di gënt bay yuxu ki di gënt lu neex te ñu bok benn blal kon nit mom fu mën ti nek sa jëf mom ah mo lay fay fek te yalla neena buñ koy dikkel kenn par kenn muy ñew waaw wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda kenn par kenn ñokay ñewal waaw te dara du lo top waaw yalla mune innal ladhina naka gañ nga xamna ni amanu gemnanu yalla akab yonentam wa amilu tayjefe as-salihat yubahya yuyuya yusalliya yalla neena ñooñu kat sayaj'alu dana def lahum yallan ar-rahman yalla wuddan ay kharit ay soppem gis nga de yalla neena ñi nga xamne ñoo gëm yalla gëm yalla gëm yonentam di def lu bax xam nga gëm yalla gëm yunus sallam doyul dang ci wara bolal def lu bax moy di julli di japp di saraxé jokk mbokk def du wax lu bax lepp lu xéet yu nga diko def néna ñooñ nak yalla dina leen jappé def leen ñi nek ay soppé ay xaritam wa motax sallallahu alayhi wasallam néna la imana liman la mahabbatu lahu néna nit mën ta gëm yalla mu té amul ak tiofel do sopp ken nga bañ ñepp soxoro ñepp néna yow amo ngum yalla ah mune képp ko xamné yalla joxna ko nak ak tiofel koku bokuna ci soppé yalla yi ah ndax ñi né yalla li tax mu amal jam yi hikma bokuna ci moy mahabba tiofel waaw ñep soppante nek ben wa ñi waxne yalla waxne ci hadithu qudsi dama bëgg samay jaam xamma ma bind ay mindeef ngir ñe xame ma ci mindafon yoy kene ku nek war nga mëna xam yalla ci ay mindafon wa nga xam ci ne yalla amna yalla mun fa inma lifnakay yassarnahu jappandal nan ko mom alquran ji bil lisanika ci salam min yow muhammad sallallahu alaihi wasallam lan motax litubashira ngir nga begal bihi ci alquran ji almuttaqina ñi nga xamne ño ragal yalla te moy ñi taxé wa tunzira ak nga xup nga ragal lo bihi si alquran ji qauman aw nit wo xamne luddan dani dag sante di werante ci ay tiaxan rek te moy yeferu makkay wa kam ahlakna bari wana bunu alage qablagum la len jitu min qarnin si ay mas
هل تحس نح دنغا فك دنغا يك منهم سنيوم من أحد تكيس كن أو تسمع ولنغا يدق لغم نيالن ريك زن أبات بصوفة موي كوي كوي موي كوي ديوان دي دوخ سي صوف ها وا دغوم دير كان كون ياكارنا سي نيمبالال يالا اكاتنام لا نيو جيهالي سورة المريم مو نيك سار بو خامني li ci yalla jangale netale ko ci yeenanti fi ñu jaar ak seen xet mu wara nek ñun ay roy kay ñu roy len ci yalla jangal lu ci kenn ku nek ëlëk di ngi ko dikkel te boy ñewit yow kot lay ñew dara du la top dara de alal la fi ngoy bayyi lu mën ti nek fi ngoy bayyi sa jëf rek mo lay top yalla ni yalla defal ni ci deg ak top amin li ci ñoomte yalla ni yalla deggal niko ngir sun ñak deg ak sun ñew xam xam da alquran mom du téré bu nit yapp bakoy firi waye nak mën nuko ñak jang ndax sunu yu sunu teranga aduna ak alakhirah la nek nabbi nabbi rek sun kim katan bismillah ma ngi fasiyene tambali firi wala tafsir sarwi di surtu taha di ñaal fukelu sar ci turu bur buni wax allahumma yalla arrahman yalla mi nga xamne ni moy yeeram jami si aduna arrahim yalla mi xamna ni mo yeeram julli ni sa alakhira yalla yalla bolnu ci ñina sar bi bok na ci sar yi nga xamne dafa tambale ci huruf yi nga xamne muqatta'ala yalla nke sar bi makka la wacc هي 135 آية أو 40 أو وسناني آية ني سار بي مكة لا واتش سار بي تيميري آية لا اك فانوير اك جوروم سيين رواية ني ني ديدت نين فك آية لا اك تيمير اك نين فك ولا تيمير اك نين فك نيار سيرن رواية ñine sar bi yalla nga tambale ci toha ñine toha bokna ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam amna ñu wax lolu waye li gëna wër moy taha allah a'lam bi muradihi yalla rek mo xam lam ca nam yalla mo xam lam ca nam sar bi bokuna ci le waral tubu sayyidina umar kera bamu joge di waxu mu reey ne day dem fagagal muhammad mi nga xamne di neñ bi teklane bay ak dom ndax mu ray ko ñu noppalu
loli yewena de yalla natuko ñu ne ko yow muhammad mi nga bëgg ray xana balanka ray nga dem sa ñuk sa njabot yow sa rak bu jigen tuub nu ak dekeeram ci gatal mo dem uti len bamu ñewé mu dégg len ñi jang alquran ci sar bi ci jurum ñaar ay yu ñëk yi wala jurum ay yi mu fëgg mi tijil ko wala li ngeen doon jang lan la ñu nek jang nu dara mu japp jëkuru sëreem bi ah daal di koy sonal xaw ko sonal sëre bi ne ko yow goor gu tal ni yow bi ko sëre bi bi mu jàppe jëkkëram di ko dóor waxaw ko sonal fitnaal ko ndaw si ñëw moomit mel ni kuy sot awal bitti ko loxo dee ji commencé génn ndaw sa nag mer commencé fipp xam ko jigéen rek waaw lu ne mu wax kooku góor guddoo sa say jigéen ah wax di gàttal war na leen dama bëgg a xool li ngeen di jàng lan la ñu ne ko lii mënoo koo jàng laal dangaa takk sobe da ngay dem sangu mu sangu ñu jox ko mu jàng ba mu ko jàngee rek mel ni dañ ko sol leeru iman mu ne dañ ko yebal fa la sayidina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam nekk xëj na dina si ñëw incha allah si kanam yàlla mu ne Taha allahu yàlla de aalamu moo xam bi muraadihi bi zalika lan la namm si lii ñi wax ne salaa salaam danaan jaamu yàlla di naafile ba ay tànkam di nuwi di sonn yàlla ne ko maa anzalna waccewnu alayka si yow muhammad alquran alquran ji li tashqa ngir nga sonn ay li tatab déedé te mooy taxaw guddi gi di naafile ba tànki di métti yàlla nag loolu taxu ñu wàcce ko nag dañ ko wàcce illa ndere mu nekk taskiratan di ak waare wala ak fàttali li man yaxsha li man ñel képp koo xam ne nii yaxsha ragal na yàlla tanziilan ak wàcce mim man tukkee si ki nga xam ne nii xalaqa bind na al arda suuf si wassamawaati lula ak asamaan yu kawe yi te mooy yàlla yàlla moomu nag arrahman mooy yàlla mi nga xam ne alal arche si kaw arsam ba istawa way yemmoo la fa yemmoo ga yàlla sa moom lii nag borom xam-xam yi wuute nañ am nay wax imam malik mos nañ koo laaj sa madina ci jàkkay sayidina Mohamed salaatu salaam benn waaye ne ko léegi nag naka la yàlla mën a yemmoo ci kaw arasam bi mooy chaise ba fa muy toog ndax ki toog si ab chaise da nga si yem te yàlla moom wuute naag ñun te loolu yellul si yàlla waaw imam malik ne leen tontu waa ji ne ko de al istiwaau maaluumun yem gi moom xam nañ ko ndax yàlla moo ko wax wal kayfu nag majhulun naka la kooku dañ koo réere xamunu ko am na loo xam ne jaam mënu koo xalaat ba wax ko ah mu ne ko wal imaanu bihi waajibun waaye gëm ko lu waar la
والسؤال عنه بدعة ولتك بدعة فحرام لن أخرج عني هذا المبتدع جن اللي مواج برم بدعة كبي لا تقول دق كاي جنك نحن نكسيون يو خمنا من يبني سي كفر ولا سي ودي الله تقل من تقلات بدك نكلا يالله يمو سيكو عرشم nakal kon nak li gën moy gëm ko dem doylu te mandu moto mo ne ko al istiwa'u ma'lumun yam gi xam nañ ko de na yalla wax nako wal kayfu nak majhul nakala dañ ko reere way nak wal iman bi wajibun way wasu'al anhu bid'atun gëm ko lu war la waye latakum bid'al fa haram mune yalla mom nak lahu ñaan nako ma lepp lo xamne ni nek na fi samawati ci asmani ñalla yalla wama ak lepp lo xamne nek na fil ardi ci suuf ñalla yalla wama baynahuma ak li nek seen digeunte ñom ñaar ci ay xéetu minda foon lepp ñalla yalla وما أقلب لو قمنا تحت الثرى نكن سبير سوف سبير سوف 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 سجرم نياري سوف لسنك سبير لب نيالا يالا ده إن وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى وإن تجهر نم بيرنغ بالقول سواه موخم واحد لب لو منتي واح موخم لغا نيان موخم لو منتي نكرك fayne nak mom yalla ya'lamu qamna as-sirra linabu wa akhfa as-sirra moy linabu li ngay yallu sa bir wa akhfa ak linabu li ngay yallu waxoko yalla xamnako linabu yalla xamnako waw sir moy lo def ndiko nebu akhfa moy loy wax waxtanu sa bir nga ya tok diko xalat diko wax lepp lu yalla xam li nga def diko neub ak li nga tok diko waxtan ci bop yalla xam nako diko xalat li tok saxel yalla xam nako kon moy lo feñal yalla xam nako ci wax lo wax do wax neub ko yalla xam nako waye la nga waxtan sa bop sa bir xol sax yalla mom xam nako ñine asr ma asrahu ibn adam fi nafsihi moy li nga xamne nit ki neub nako ci bopam ñine wa akhfa batay ma akhfa ala ibn adam mimma huwa fa'iluhu wa huwa la ya'lamuhu fa la ya'lam zalika kullu li nga xamne waji neub nako ci doomu adamay yang deg fek moko def te yalla xamnako kon ñi ne ñaari tekkin yeb bu mu ci mënti nek ak noko mënti fi re yalla mo xamna li ndub ak li feñ kon nak allah yalla la ilaha dadbur li nak mo danal omar sayna omar illa huwa budul mom yalla lawu ñel nako al asma ay tur ay husna yusallu rafat mu nek 990 ñoo ñew ci hadith ñu ñu ci alquran le 99 no di je nga xamne yalla neena ad'uni astajib lakum ñaan len ma mayna ma may len wa iza salaka ibadi anni fa inni qareebun ujibu da'wata da'i wa lillahi asma'ul husna fad'uhu biha yalla neena amna ay turu sel na ngeen ma ci ñaan waaw yalla nak commencé di netali qissa yunus yalla musa munewa hal ataka ndax dikelna la yow muhammad sallallahu alaihi wasallam hadith musa histoire musa es jamono bi nga xamene ni raa gisna naran safara fa qala mu wahli alihi nyal ñom ya moy wa kërëm wala jabaram soxnam sa um kusu sahlen toglen fi
إني نك من كت أنستو جسنا جسنا نارا سفر بيتك لعلي أمانة كتمن آتيكم ما أندلين من عاصمهم بقبتين سأب جبولين من جارو باو صالة moy lo xamé dañ koy tak ci bante le mosque am morceau tal ko ñu mën ci nitu diko jaaro ñi wax soxnam soxnam soosu momin yalla Moussa mo nekkon doom yent yalla Sohaib ñi ne touré moy Safura ñi ne Safuru xamo Safu Raya ñi ne Safura ñi ne oxtuha sœuram ba mo nekk la ya legi gaay nak warante nan ci kan la doon denc ñaari kan la ko sohaib moyo ñi ne ko ndaw ki la ñi ne ko makki la waaw ñi ne Moussa bi mu deme ci yent yalla sohaib xissam bi yakana jaar na ci jaarati ci mbom def fukki at ne ko legi nak jox mu ndigal ma delu ci sama yaay ak sama sœur ma delu Misra Moussa genn jaar benen yoon bu bokkut ak yoon bi nu xamone ñi ne ngir mëna moyku moytu buru sham yi ci côté sow gi côté bobu la jaar côté ndey jor gi wa neena Moussa soxna ci am doom doom ji ci guddi go xamne mi ngi lendeum keur yi non seulement mi ngi lendeum waye mi ngi sedd guuy neena guddik aljuma la won ba pare Moussa jaawar la yoon di ngir lendeum neena jurgim yoron tasaro amul ndox bu mu nan gisul safara gisul dara mu lendeum keuris xamulé la mu lendeum ba lendeum ba do yow do gi sak nga dendel sedd guuy sedd metti sa soxna yor ab lire bu toy xep nga yor ay jur Moussa seen gin nak leer mu yaakar ab tak tak la ngir ut feulunu jaaro lol la yalla wax fi mune len aw ajidu wala dina fa fek dina fa am ala nar ci safara soso hudan ak gindeeku dina gindeeku xam fan la ni jaar luma tektal yoon bi mu yalla neena falamma ataha ba nga xamene ni nak dikke nako aksina mom Moussa ci garab ga nudiya ñi wowef ko am lu ko wo yalla neena ñi wo ko ñinako ya Moussa e yow Moussa inni naka man de ana man mu nek tawkit rabbuka may sa borom la yalla wax ak Moussa Moussa deg bat bi neko nak fakh la simil na alayka sa ñaari dali lutax munako innaka bil wadi al muqaddas tuwa yow yaang ci beurep bi nga xamne ni moy beurep bu sel kon nak ay mutahhir mubarak la ta sel te yalla barkel ko wa munako ana man akhtartuka tanna la yow Moussa ci saw xet fastami' deglul lima ñel li nga xamne yuha mom la lay wax yof bayiko si man lima la fasiyene wax yow Moussa xamal inni wal innani naka man kat ana Allah may yalla la ilaha amul ben bour illa ana budul man na yalla mi koy préparer ndax yalla xamna ne am na koy wote bour muy firawna yalla na bu ko préparer xamal ko ne yow Moussa amul ben bour bun wara jam ko dun man kon fa'budni nang ma jam wa aqimis salata nang taxawal julli li zikri ñel sama tuddu dima fateliku ndax sa bo julli ya nga fateliku yalla ndax so julle nga deg nodd gi sa xel dem na ci yalla nga baye ci tepp ñew dox julli ci jego bo sekk
ñu bindal lako tiyaba djegal lako bakkar teggal lako ay ñawteef yokol lako daraja baba ngay aksi nga ñew tok ci jakk ji malaka yi wër la di la ray sen lafu tedd yoy di la ñaanal yalla ak djegal akuk dal baba ngay delu sa kër wa dañ mo to julli mbolo teen mënu ko fay lo ñu ni ëpp ni julli kenn ñaar fukki daraja ak juroom ñaar te julli mbolo bu yalla nango kenn sa mbolo ak jullem rek ah nangul na ñepp muneko inna sa'ata naga bes pente atiyatun aji dikla akadu xaw kan tuti man de ox fi ha man nabuko ba ken duko xam le tojis ya ngeen ma meuna fay kullu nafsin bepp jëm bima si li nga xamé tassan jëf nako kon nak fala yasudannaka bula dara fek anha walif gem yalla man kep ko xamne la yu'min du gem biha si mom wattaba mu top hawaahu banexam fatarda mu alku kon yakarna Musa xamna ni fofu lañu mëna yam pour mën ko agali digënté mek yalla ndax xissa bi mom bu fi continuer danañ julitalu jeex ndax digënté mek féraw na la ya ab histoire la kon nak ñi taxaw nak fi ko yalla laaje nek wa ma tilka bi yaminika ya Musa ak nga xol li Musa tontu yalla ci ben question bobu yan yalla dafa ñu dégg ak top dafa ñu sutura lepp lu ci dëng yan yalla djegal nako lu ci rujum yan yalla djubantil nako dafa ñu dégg ak top ku fendi bakkar yan yalla djegal ko ku fendi aajo yan yalla fajj ko dafa ñu tawfiq hak tasir aqul qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa assalamu alaykum wa rahmatullah